yonent bi dafa yaatu te dañu ne ndab loo xamante ni danga fekk ñu sukk ci te jeexul nga sukk ci te doo ko jeexal te dinga ko fi bàyyi ñeneen sukk ci te duñ ci ko jeexal ak mbaa doolu mooy tax ñu xam ci saksiis ndab loo xam ni danga fekk ñu sukk ci te jeexul yow nga sukk ci te doo ko jeexal te di nga fi jóg bàyyi ko fi keneen sukk ci te du ko jeexal mbaa doola ak ndof mooy tax ñu xam si saksiis te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Serigne Cheikh nee na siis du dara defe ni dina jeex dong la Pape Sam mi bu ma ñëw mu may siis ci añ bi daa defe ni dama koy jeexal rek waaye bu dul jeex rek du ma ci siis yonent bi du jeex ah waaw yow loo wax xalifa di géej du saa ngi baab doo seen morom sëñ Babacar kay bu dee géej yonent bi nag mu ni ma ah bay boo nga jóg dem rek ni ma ndax nit dafa foor cofeel dafa foor te Pape Samb moom man ko am mu ni ma ku ne xam na sa digganteeg moom ni ma Babacar Diop it way jur dafa diis ndeysaan ma daal di ni ah kon dey bay boo ma faf jóg barki démb bi may dem Malika te noonu dama xëy sama yaram wi ma sonn lool ndax coono yi ma daj voyage yi ma def ma ni ah dal naa faf yebbi rek waaye yàlla xam ne ni ma tëdd gént di way min kulli wasfin hamidin haza afala tafdilin rajaul baraya yowma muzdahami man yaa bayit bii te dafa may jàjj wallaay bi ma yeewoo man noonu laa taawile gént gi comme yonent bi jikko bu nit mën a gërëm naw ko la ca gën moo ko ràngoo te moom mu ngoog wa xaaza ma xaaza lakin laa yumaathalu min tawaaduin wa xushuuci alqalbi warratami moom la ma Moustapha fàttil wa xaaza làq na moom yonent bi ma xaaza la mu làq lakin li fi nekk laa yumaathalu kenn du ko mën a comparer méngale ak dara ci kenn min tawaaduin ci wàcce boppam wa xushuucil qalbi ak xol buy rëng-rëngi ngir ragal yàlla war ratami ak kersa hey wa kaana nekkoon na moom ashjaa naasi ku gën a jàmbaare ci nit ñi asxan naasi gën a tabe ci nit ñi ahsanahum gën a rafet ci nit ñi sallallahu alayhi wa sallam waaw xam ngeen ni dégg ngeen ba xissa bi yonent bi génnee te Aïcha doon ñaw puso bi rëcc wadd làmp bi fay mu lëndëm sallallahu alayhi wa sallam ni dañeer ci néeg bi rek mu mel ni danga fee taal faar ba Aïcha for puso bi comme moom woykat la moom Aïcha mu daldi woy ci saasi ni ko wa ajmalu minka lam tara qattu ayni wa akmalu minka lam talidi nisaabu waaw lam tara gisul mukk qattu ayni sama nagu bët ajmalu minka ku la gën a rafet wa akmalu minka ku la gën a mat ci jikkook bind lam talidi nisaabu nit jigéen sukku ko jur xolit tey dañ laa bind mubarra'an deñal la min kulli aybin ci bépp ayib ka annaka daal kama qad xuliqta kama tashaau dafa mel ni yàlla danga ko ni daal bindee ma nii bindee ma nii bindee ma nii moo tax amoo benn ayib moo tax ahsanahum moo ci gënoon a taaru xalqan ci bind wa xuluqan nag ak ci jikko sang baa ngoog wa xayral xisbi mooy gën ji kuréel ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billahi ana ala inna xisballahi humul muflixun moo tax xayru gën ji xeet xayral xisbi wal umami walaqad wulitu waliridan bi wiladati
لولادتي في منهجي تجاني ولقد وليت رداء بولادتي لولادتي في منهجي تجاني ولقد ولدت ولي ردا بولادتي لولادتي في منهج التجاني ولأنني سميت من أمر بي فجز الإله فتم بي سماني شوقي إليه خزانة من فضله والشوق عن كل الورى أغناني وتشوفي لمقام أهل حظوظه وتوثقي بقواعد الأركان لا خستي عن مورديه تذودني أولى الجريمة تقتضي خسراني أفنيت أسباب الحياة دراسة وبلغت كل وسائل العرفان وقد انتهى كل لحل واحد من أن أطالبه بكل أماني قطبي أبا العباس يا ابن محمد يا أكرم الأفراد والأعيان مثلي بمثلك نملة قد خاطبت نفس ابن داود بغير لساني فأجب بلطفك لا بعين تهتري إن التهتر عادة سكراني المكتوم فتعلقي بهداك أعجب حكمة يا حكمتي في حالتي ومكاني فلربما قد قلت في عقلي وفي روحي فكيف تجرؤي بهواني هذا معي في وحشتي هذا معي في صحبتي هذا مع الوجدان مع ميزتي إن لم يكن في ميزتي ما يستظل بوفي الحدثان والحق أنك قد أتاك مبشرا خير الورى بالختم والكتمان ne ñaari chaise yooyu la sama turandoo doon xatmiya katmiya moo tax wahumal asaasu lima tara min nicmatin ammat bisaatal ardi bil faydayni kon famdud yadam minha ilayya tafaddulan wardud bi ay wajdam bilay xusbay ما بال مثلك بالإباء وقد غدا يزهو بأدنى جودك الثقلاني نينوكو جامونو سا جامونو لو واخ يالا مو ديف فالدور دورك لا تقارب سلطة والفتح فتحك كفتي ميزاني باموي وي سيغ بابكر موني كو دون نغاكو سي فالعصر عصرك إن أمرت فلا يرى إلا مطيعا بكرة وأصيلا شيخ فالدور دورك لا تقارب سلطة والفتح فتحك كفتي ميزاني ngay lëmbe fataqallaban فيما تشاء وتصرفا من عالم الأرواح والأبدان
kon séddale nu ko bal wasi an hadi l ujura takarruman bayna rijali wa ummi tijaani hada rasulullahi yowma nuzuli mutaqallidan bilhaqi wal burhani wallaay mu nga jàkkaarloog moom hada kii rasulullahi yowma nuzuli mutaqallidan bilhaqi wal burhani mutabassiman farahan bi saffi malaayikin moo ko mas a wax nag ci tariqa basatu ilayka akufahum bi tafaani sëñ Abdou ne Cheikh na Tijaani malaaka yi ñoo gis ngëneelu salaatul fatih ñaan yonent bi pour mu may leen ko mu ni leen defal naa Cheikh délégation de pouvoir bàyyi leen ma invité ko ci xadara bi mu may leen ko cérémonie ba moom la turandoom way yatalaqanuuna salaataka al udma allati ma ba'daha lil jinsi min qurbaani ne xuru ayni sëpp ca fenêtre aljanna naa cheikh a ngeen wal xurumi bayni nawafidi fi lxima mutafarrijatun fi kakal wildaani ne sama turandoo yonent bi solal ko mbub ma wa alayka burdun qad kasaaka muhammadun fi lmawqifayni bihi wa fi lilaani ne xam naa la ma ko kaala fatihatul kitab nuraniya ba la ko kaala wa bi wajhika saafi bi wasfin bahirin nga kaala ummul kitaabi bi xatti nurani ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi man lii bi mithlika mut'atal ajfani ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi man lii bi mithlika lil fu'adil aani ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi ne yal na la yàlla faye ndawi jamono yu mel ni ndawi yëmbal ñuy dundal tariqa bi jazaaka rabbuka an banil awtaani thumma salaatu ala nabi wa ali min rabbi fi rabbil hannaani ba kañ ma qala ahmadu litijaan yo mi munshida fa ilayka yabna muhammadin nada